xale bu jigéen bi monsieur bi ka daan jàngal moo ko doon forcé di ko tëddee ba mu jaaree sa sax wan lor maanaam ëmb histoire bu doy waar bu yéeme moo nekk nii balaa loolu ñu ngi leen di ñaan bu dee yéen a ngi soog a yem suñu vidéo ngeen daal di abonné ci seen bi nga xam ni moo di les voix d'Afrique en wolof bii la seen dinañ fi waxtaanee ay histoire yu am solo te di leen jëriñ ab dëkk ngi nii am benn xale bu jigéen buy wuyoo ci Farimata nag nekk koo xam ni ku déggal ñaari wuy juróom la daa daan nekk ci kër gi di liggéey suba ak ngoon saa yu jàngiwul mooy raxas mooy togg mooy dem sa àll ba taxani dikk tamit toggal ñaari wuy juróom yooyu Farimata nekk koo xam ni jàmbaar la lool ci kër gi waaye tamit noonu la jàmbaaree si njàngum école mi maanaam saa yu jugee école bu ñëwee ci kër gi moom Farimata dafay wéet si ab ruqam yor ab kayam di jàng saa su nekk ay waajuram buñ gisee Farimata ni mu góorgóorlu si am njàngam ñu koy wax naan ko góorgóorlu rek ndax bés mën na ñëw nga nekk koo xamante ni dina la ràññee si àddina bi wërngal këpp ndax sak am jom ak sak nangoo jàng saa yu ñuy wax loolu Farimata daf ko daan yokku jom saa su nekk Farimata dafay wéet si ab ruqam rek moom di jàng si moroomi xale yi jigéenam yi nga xamante ni ñoom lay àndal moom Farimata bu ñuy fowi moom du leen topp ca foma day ñëw rek ci kër gi kon ne am jàngam boole ci bu jàngiwul tamit di togg fóot ak taxan mu nekk jàmbaar moom Farimata waaye tamit su nekkee sa école ba ni muy góorgóorlu si jàng bi moom Farimata xel mi neexul donte bëgg na jàng mi saa su nekk mi ngi jàng waaye am xelam moo neexul jëm si njàng mi loolu moo tax saa su daan dem ci école bi moroomam bi dañ naan ko Farimata yow fun la fekk yaa ngi jàng waaye saa buñ defee examen yaay jël ndaare di ko si ñaawal loolu daan na metti loolu Farimata daan waral sax da daan wër si dëkk bi di nëbbatu di jooy metti lool ndaxte fu mu génn ay moroomam dañ koy ñaawal nan ko yow Farimata fun la fekk yaa ngi jàng te saa yu ñu defee li nga xamante ni moo di compo yaay jël ndaar de loolu daan na ko metti lool waaye moom Farimata amoon nañ kenn benn monsieur bu leen di jàngal bu doon wuyoo si ki nga xamante ni moo di monsieur Karamo moom monsieur Karamo moomu nag dafa xemme moon ki nga xamante ni moo di Farimata maanaam daf ko bëgg lool maanaam sax nopp loolu taxoon ba ki nga xamante ni moo di Farimata si école bi daawul am dara lu ko metti saa yu ñuy jàng ki nga xam ne moo di monsieur Karamo da koy bàyyi xel ndax nobel gi mu am ci moom waaye biñ demee lu yàgg ki nga xamante ni moo di monsieur Karamo xamoon na ni ki nga xam ne moo di Farimata bëgg na jàng mi lool waaye xel mi neexul dafa mujjoon daan ko sàccal maanaam suñ defee li nga xamante ni moo di compo Farimata su jëlul première dina jël deuxième mujj loolu lépp jaaxal ñi nga xamante ni moo di élèves yi mu doon jàngalandool mujj xale yëpp di ko déewate ci école bi naan sunu monsieur bii di Karamo dafa mel ni dafa nopp Farimata ndax su nekkee ci école bi moom rek lay xool bu ñuy jàngal Farimata bëtam yëpp ci moom lay tegu rawatina léegi saa yu nu compo mu jox ki nga xam ne moo di Farimata première wala deuxième te ñun élèves yëpp umpale woon ni kii di Farimata donte bëgg nam jàng xel mi neexul waaye nag kii di Karamo bu élèves yi daan wax loolu lépp daf leen daan xupp di leen dóor naan leen kii li muy góorgóorlu di jàng këram ak fii ci école bi moo waral muy jël lu baax fi ne nii waaye Farimata du dara loo xamante ni sama diggante moom dox na ci dafa jàmbaare si njàng mi rek loolu la ki nga xamante ni moo di monsieur Karamo daan gëmloo élèves yi mu daan jàngal ñu continuer noonu waaye ki nga xamante ni moo di monsieur Karamo dafa dem ba li nga xamante ni moo di mbëggeelam ci Farimata mënatu koo nëbbu ëpp na ko doole loolu moo tax mu daan waral suñ jànge ba wàcc monsieur Karamo day bàyyi ba élèves yëpp mu ñibbi mu daal di woo ki nga xamante ni moo di Farimata ba wéet ak moom di ko wax ay waxi mbëggeel ak cofeel gi mu am ci moom loolu nag da daan jaaxal bu baax a baax ki nga ku ci mel ni Farimata mi nga xam ne moom la bëgg ndax Farimata da ka daan tontu nan ko yow monsieur Karamo yow rusoo jàkkaarloog man di ma wax ay waxi mbëggeel waaye ki nga xam ne moo di monsieur Karamo da daan ko lii ma lay wax na yem suñu diggante waaye na nga xam ni yow rek laa bëgg waaye nag bi mu xamee ni jéem naa waxu mbëggeel ba sonn kii di Farimata daal di bañ monsieur Karamo daa mujj génn xaalis bu bari di ko jox pour mu koy jox ay waajuram maanaam di ko jéem a naxtaanee xaalis pour mu nangul ko mbëggeel gi mu am ci moom waaye nag ki nga xam ne moo di Farimata saa yu ko monsieur Karamo joxe xaalis bi da koy yóbbu këram dem séddoo ko ak ñaari waajuram di leen ko jàppalee comme waajuru léegi rek say doom bu lay indil xaalis doo ko laaj fu mu ko jëlee saa boo xamante ni rek Farimata indi na xaalis bu bari sa kër googu noonu ñaari waajuram yooyu duñ laaj Farimata foo jëlee xaalis bi dañ koy jël rek di ko sant di ko gërëm
noonu la mujjee ak ki nga xamante ni moo di monsieur boobu di ko jàngal di Karamo bi mu demee ba nga xamante ni école bi siiw na fi ñëpp xam ni Karamo léegi dafa nopp ki nga xamante ni moo di Farimata waaye Farimata tamit dañ ko doon ñaawal naan ko da ngay génn ak sunu monsieur bii di Karamo moom daka daan beñ bu baax a baax daan ci xuloo ak xeex ak élèves yi mu nekkal waaye ki nga xam ne moo di Karamo benn bés dafa bàyyi ba ñëpp wàcc mu daal di woo ki nga xamante ni moo di Farimata ni ko gis naa ni fan yii jàng mi ngay jàng dafa mel ni dafa tàmbalee dellu ginnaaw maanaam amoo ay moyens yu baax léegi da ngay ñëw kër ga ma lay gën a jàngal foofu dina la dimbali su ñëwee ci école bi nga gën a raw cay morom. bi mu ko waxee loolu Farimata xelam daal di ñaaw muy beñ ki nga xamante ni moo di monsieur Karamo tamit di ko topp bi ma demee ba xamante ni kii moo di Farimata amatul benn pexe mu def mu daal koy nangul ndogal loolu daal di dem kër monsieur Karamo pour jàng ji yóbbaale ay kayam waaye bi ñu wéetee si néeg ki nga xamante ni moo di Karamo di ko jàngal ba si yàgg daal di sàkku pour yegg ci kawam moom mi nga xamante ni moo di Farimata bi mu ko waxee loolu Farimata di bañ ki nga xam ne ni moo di Karamo daal di tëj bunt bi forcé ko ba yegg ci kawam donte xale bu ndaw la sax moom Farimata yegg ci kawam ba sëy ak moom. ginnaaw bi loolu amee nag ki nga xamante ni moo di Farimata ñibbi seen kër di jooy yi metti lool waaye ay waajuram suñ ko laajee lan ngay jooy moom Farimata da leen wax ni du dara damaa feebar rek waaye ay waajuram gëmuñu waxi Farimata googu ndax gis nañ ni ñetti fan yoo xamante ni lekkul naanul day wét ci ruqam rek di jooy yi metti lool. bi ko ci ay waajuram di forcé pour wax ko mu wax lan moo ko dal ba tax nungul lekk nungul naan di jooy Farimata dafa bañ ba tëdd si naaj bi daani leen dara daluma damaa feebar dong. waaye Farimata noonu la wéetee ak ki nga xamante ni moo di monsieur Karamo daan ni ko ginnaaw bi ñu sëqee ba jaxasoo ba li ci am ci léegi jëlee naa ci ëmb lii laa doon bañ te am na tey jii yaa ngi nii yegg nga sama kaw ba mujj ma jëlee si li nga xam ne moo di ëmb. bi mu waxee loolu ki nga xam ne moo di monsieur Karamo tiit gu rëy lool ndax moom dafa nekkoon jàngalekat boo xam ni tund wi ñëpp dañ koo joxoon cër mu amoon daraja am alal lool. moo xam ne loolu bu siiwee léppam dina yàqu ci àddina loolu taxoon ba ki nga xam ne moo di monsieur Karamo daan ni ki nga xamante ni moo di Farimata léegi dama lay jox xaalis bu bëree bëri nga yàq ëmb bi kenn bañ a yëg waaye bi mu ko waxee Farimata daal di bañ daan ni ko lii mën la gën a metti waaye nag comme que tooñ nañ yàlla ba pare du ma ci tegaat beneen tooñ di yàq ab ëmb loolu moom xalaatuma ko. bi mu waxee loolu ki nga xamante ni moo di monsieur Karamo gën a am lu ko metti tàmbulee wét di jooy ndax xam na ni lii yàgg mi yàgg dafay siiw ci tund wi yëpp. bi nga ki nga xamante ni moo di Farimata delluwaat na ci kër ga continué ay jooyam yu metti ñaari waajuram yooyu nag forcé ko ci di ko ci sonal ba mujj Farimata wax leen dëgg gi ni leen monsieur bi may jàngal di monsieur Karamo moom moo ma tëddee ba si laa jëlee daal di wan lor maanaam daal di ëmb. ñaari waajuram yooyu tiit jaaxle am lu leen metti am mbégteel si ki nga xamante ni moo di monsieur Karamo waaye ñaari waajuram yooyu tamit danoo xëy dem ca école ba nga xamante ni moom la Farimata di jàngee daal di waxtaan ak kilifay école ba naan leen monsieur Karamo mii de jëf ju rëy la def ci sunu doom jii di Farimata ndax daf ko tëddee ba gis ngeen ni léegi nii sax dafa ëmb. loolu nag bi ko kilifay école ba yëgee daal siy jël ay matuwaay mat sëkk danoo dàq ki nga xamante ni moo di monsieur Karamo ca école ba. léegi nag monsieur Karamo tàmbalee taxawaalu ci mbedd yi xale yëpp di ko reetaan ak a yuuxoo xale yim daan jàngal naan kii moo ëmbal Farimata mu nekkoon wax ju rëy ci moom. waaye dëkk boobu mu nekkoon te jëf ji amee fa dafa nekkoon dëkk boo xamante ni seen caada danoo fonk li nga xamante ni mooy diine lislaam maanaam ku fa ëmbal nit dañ lay yóbbu ba ci digg pénc mi dóor la téeméeri yar comme ni ko lislaam waxee. léegi nag bi magi dëkk bépp dajaloo daal ni monsieur Karamo ak daraja ju man di am li lislaam digle dañ koy def noonu la ñu méngoo ci ay kàddu daal di yóbbu monsieur Karamo ci digg pénc mi daal di koy dóor téeméeri yar si kanamu tund wi yëpp xale yeeg ñëpp di seetaan. mu nekk lu metti loolu si monsieur Karamo ginnaaw bi ñu ko dóoree téeméeri yar ba pare dàqee ko école ba mu nekkoon si la monsieur Karamo àndatul ak sagoom di commencé nag di wër si mbedd yi di taxawaalu naanam ak dof daat koy tàmbalee dugg. ndax xam na ni fu mu génn xale yi ndaw a ndaw ñoo koy reetaan naan kii nga xamante ni Farimata ni mu amee jom moo yàq ak ndawam. loolu moo taxoon monsieur Karamo mënatul muñ dara ndax ginnaaw bi ñu ko dóoree téeméeri yar si digg pénc si moroomi ay xale ki doomam ba pare mu ñàkk li nga xamante ni fa la daan liggéey ci école ba dara jaam jépp wàcc si tund wi loolu tax ki nga xamante ni moo di monsieur Karamo mujj daal di dof maanaam tàqalikook sagoom ba yanu ay dàlloom. di wër si mbedd yi fu mu dem xale yi dañ koy yuuxoo sunu monsieur baa nga ne Karamo mujj dof di wërilu ci mbedd yi mu nekk lu doy waar lu yéeme loo xamante ni yàq na li nga xamante ni moo di carrière xale bu jigéen bii di Farimata nga xam ni ay waajuram amoon nañ ci moom yaakaar waaye moom tamit Karamo yàq na li nga xamante ni moo di carrière am moom mi nga xamante ni amoon na daraja ju rëy ci bii la tund waaye daraja yëpp dafa mujj wàññeeku.
lii nag nekk histoire bu doy waar bu yéeme boo xam ni nit ku nekk mën na see jàngee ba sunu jamonoy tey léeg-léeg ngeen gis mbir yu ni mel jàngalekat boo xam ni dafay dem ba am cofeel séq ak xale bi mu doon jàngal ba yegg ci kawam saa su nekk ñu dégg ko mu nekk mbir yu yéeme mbir mu doy waar moo xamante ni ku nekk mën na cee bàyyi xel ndax xale bu jigéen bu ndaw ñu dénk la ko muy jàng say loxo am nga loo war a xool ci moom ndax ki nga xamante ni moom ngay jàngal ay waajuram dañoo am ci moom yaakaar kon war ngaa bàyyi xel ci moom xoolee ko ni ngay xoolee sa doom. lii moo nekkoon histoire ki nga xamante ni moo di monsieur Karamo ak élève am boobu di Farimata nga xamante ni seen mujj doy na waar. lii la leen indiloon jëm si li nga xamante ni moo di histoire yi leen indil saa su nekk ci seen bi nga xamante ni moo di les voix d'Afrique en wolof di seen boo xam ni saa su nekk dañ leen indil ay histoire yu am solo yoo xamante ni dina leen jëriñ. tey jii ñu indiloon histoire monsieur Karamo ak élève am boobu nga xamante ni moo di Farimata bu leen fàtte abonné jaa ngeen jëf.